tay bu jëkk sëñ Ibrahima Seye lañu si àndal kan mooy sëñ Ibrahima Seye sët la ci sëriñ Ali Seye sëñ Ibrahima Seye sëriñ Modou Seye mooy waajuram fukki at a ngi nii muy amal wàccaayu màggal ci dëkk bi la di Nguénié Tàgga Nguénié pour yéen ñi ko xamul mi ngi si commune bu Ngandiouf ci département bu Tivaouane région bu Thiès foofu la Cheikh Ibrahima Seye ji amale wàccaayu màggal mu nekk bés bu mag bés boo xam ne kilifa diine kilifa aada képp koo xam ne lislaam ñor na la yàgg nga si bàyyi xel tey moom lañ fas yéene waxtaane ak sëriñ bi Cheikh Ibrahima ñu ngi lay nuyu di la ziar bàyyi la nga nuyu mbokk yi xam ni ñu ngi ànd ak ñun bisimilah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Mamour Seye ñu ngi lay nuyu di ziar bu baax a baax di nuyu mboolem kuy topp jotaay bi 2MG TV Islam TV di jaajëfal ñëpp nag di am mbégte bu baax ci dalal gi ngeen ñu dalal ci jotaay bi nga xam ne mu nekk première édition safar kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. jërëjëf sëñ Ibrahima ginnaaw nuyoo bi ndax mën nga ñu dellu si waatal ci ndorteel safar gi nga xam ne yaa ngi koy amal ginnaaw bi nga jotee ndigal ci sa waajur fan nga ko doore ak nan nga ko doore lu yomboon la wala nekkul woon lu yomb lool ngir nga daal di jëmmal boobu la bés. waaw jërëjëf Mamour Seye ci laaj bi nga ñu laaj ci nan leen doore safar gi ak nañ lañ ko tàmbalee niñ ko tàmbalee mooy ci suñu ndigalul suñu wayjur rek booba Ibrahima Diop radiyallahu taala anhu doonoon ku mën alxuraan daa jàngale fii ci kër sëriñ bi ba nga xam ne dongo yu bari wàcc na fi alxuraan booba moom laa àndal ñu dem ci sëriñ bi biñ demee ñu wax ko ma wax ko ni ko dama daa def di wàccalu ay xasida bu bis bi màggalu Tuubaa Massa jub si waaw ma bëggoon nag ren ndegam fekk noo fii nga jox ma ndigal ma defaat ko fii mun ma kañ nga ko bëgg a def man ko moo ma fi indi de di laaj bis rek nga jégglu mu ni ma kon mën nga koo def bu bis bi del see fekk booba weeru safar bi mi ngi teru comme benn fanu safar ci la teru mu wax ma ni ma kon bu bis bi dellu see mën nga koo def bis bi dellu see nag sëñ Mamour yi ma taxaw ci taxawaay bu am solo daal di dem wax ko li nga xam ne moom laa fi jot a dajale mun ma waaw góor ndeysaan nga xam ne biñ ñëwee nag mbooloo mépp ñëw ci kër gi ñu wàccee kaamir biñ demee ba toll ci ñaan moo dem wax ko yëgal ko ni ko wàcce nañ fi nangami kaamil de mu daal di ma ning ma sol sama mbubb ñu ànd moom Serigne Modou Seye daal di sol mbubbam jiitu ma topp ci ñu waaxu ñëw ba ci kër gi mu toog Serigne Omar toog Serigne Bada ak waa dëkk bi ñu ci bëree bëri ak ñu bëri ci tànk yi di ma dégg daal di toog daal di ñaan daal di ciy bég lool ndeysaan bu mu ci bégee lool it ca suba sa dama woolu ni ma Ibrahima man ko jenn mun ma li nga def fii démb day waxuma la tund wi waaye aar na réew mi mépp ni sama xol sedd na ci guy nag ni ma na nga fas yéene nag at mu ne na nga ko def at mu njëkk mi sëñ Mamour yi at mu njëkk mi baas nañ rajo bi ñëw te wallaahi laasim amaguma añ nga xam ne lu yéeme la ab añ tàkkul ci kër gi nga xam ne dañoo mujj wax ci dem nañ ba midi waxtu wañ jot ñu wax ci rajo bi ni ku togg añ rek nañu yàkkal nga xam ne keroog am nañ ay